bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa saxbihi ajmain bokk yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bind juróom-benneel bi. nu ciy jàngale tey ku dog ci weeru koor yan daan moo ko ciy fekk. ku dog ci weeru koor ñaari daan yii mooy tege ci kawam. bu njëkk bi mooy kafaara ak fay, bu ñaareel bi mooy fay rekk. kafaara ak fay ci juróomi sart yi lañuy amee. sart bu njëkk bi mooy tayeef, maanaam ku dog kooram te tay ko kon du war ci ki nga xam ne dafa fàtte. sartub ñaareel bi mooy tànneef, maanaam nga def ko ci sa coobare kon ku ñu maanaam ku ñu forcé ci dog walla ñu not ko du war ci moom. sartub ñetteel bi mooy xotti war mooy weeru koor ci tayeef kon ku def li ñuy tuddee taawilul xarib te mooy nattale gu jege kafaara du ko war, des na ko leeral. sartub ñeenteel bi mooy mu nekk ku xam war mooy weeru koor kon ku xamul war mooy weeru koor kafaara du ko war niki kuy door a tàbbi ci lislaam. sartub juróomeel bi mooy mu nekk ci weeru koor kon du war ci ki nga xam ne dafa woor leneen lu dul weeru koor niki kooru coobarewu walla kuy fay bés bu mu amoon ci weeru koor. jaa ngeen jëf ba beneen yoon dem soob na yàlla. seen mbokk la Jili Abdou Xaadir Jaxate.